waa Ndindi Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindi Média.
Syekh Muntaqa itu koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba Syekh Muntaqa itu koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba waa Ndindy Média tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi seetaan Ndindy Média.